asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw mbokk yi dellu si waat ci leeral ay laaj yoo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy laaj ci leeralu nañ ko depuis démb. Discours bi nga xam ne moom la ministre bi yore mbirum bitim réew bu Turquie def ñu di ko wax Davutoglu ak discours bi nga xam ne moom la ministre force armée bu Turquie wax ñu dugal ko ci biir YouTube bi siiwal ko ba mu bokk ci xibaar yi nga xam ne bari na ñuy jëlee seen xibaar ci këru xibaar yu mag yi génne ko ba ñu wane ne Erdogan dafa yónni ay soldaar yoo xam ne dañuy dem ca biir baytul muqaddas pour défendre jàkka ja. moom lañ dellu si di ko leeral naka la demee. titre bi dafa waxoon ne Erdogan yu nafisu wa'dahu al jaysh turki fil aqsa. Erdogan wax na lam defoon armée Turquie ma nga baytul muqaddas noonu lañ ko titré woon. léegi nag bi nga xamee ne loolu génn na ci àddina bi ñu tasaare ko cooli ne combay am ñu wax ne loolu amul. léegi ñu dellu di gëstu ñun ci suñ jëmu bopp ba xam ñàkk am googu naka la demee. léegi nag gis nañu xibaar bu leer bu xam ne loolu amul wane ne nii la demee. wax ji fii la jógee waxtu sàngam lañ ko waxoon dañ koo montage ba noppi génnewaat ko nit ñi tas ko te fekk ñi ko montage yàq deru Erdogan lañ bëgg ak yàq deru Turquie ak yàq deru Davutoglu mi nga xam ne moo wax ji. ba tey ña nga xam ne itam ñoom bëgg nañoo daaneel képp koo xam ne yaa ngi génne ay xibaar bañ ne kii ay xibaaram leerul suñu déggee sax gi indi discours bi comme niñ ko génnee te ñu dem ba xam ne discours boobu amul nañuy continuer ñoom ñi xeex Erdogan di génne discours boobu ci montage di wane ne ñoo ko wax te defuñu ko. noonu la ay nit di continuer rek di génne wax jooju ma traduire di wax ne lii sax gi moo ko waxoon te amul. loolu moom ci média noonu la ci demee waaye ñi koy def loolu yitteel ñun li ñu yitteel mooy ñi bëgg a xam ni mu demee ñooñu la ñuy waxal ni mu demee. bu loolu jàllee ñu xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi tas discours boobu di ko continuer di wax Davutoglu moo ko wax ñoom ñoo ngi fen ci kaw ak tayeef te xam ne li ñuy wax du dëgg. ñi koy monté waat di génne sama baat boole ko ci di wax ne lii moo ko wax amul ñoom na leen wóor ne ñoom ñoo ngi formé aw fen woo xam ne wax nañu bu yàgg ne loolu amul wax nañ leen na mu demee ñu continuer di ko def. koo xam ne nag yow yaa ngi provoqué aw fen woo xam ne yaa ko tey te xam nga ne amul léegi yaa ngi ci njuumte. ñu déglu nag discours bi Davutoglu dina ko wax ñu leeral ni nga xam ne noonu la wax ji noonu la demee. bu ñu noppee wax fan la ko waxee woon ak ci jan jamono la ko waxoon ak naka la gars yi def ba génne ko tollale ko ci jamono ji te dëkkul woon ci jamono ji. ويرسل قوات إلى المسجد الأقصى، قوات إلى القدس لحماية القدس بعد التصريحات اللي كلكم سمعتوها من رئيس تركيا رجب طيب أردوغان ومن وزير الخارجية مولود شاوشوغلو واللي انتشرت على وسائل الإعلام وعلى قنوات اليوتيوب ومقاطع انتشرت هنا وهناك وكلكم شفتوها وكان فيها تصريحات واضحة لرئيس تركيا رجب طيب أردوغان ولوزير الخارجية. أعلنوا عن استعدادهم للتدخل عسكريا وهددوا فيها إسرائيل وقالوا إنه حنرسل قوات إلى المسجد الأقصى. waaw dafa wax ne wax ji nga xam ne siiwalul nañ ko ci YouTube bi siiwal ko ci kër yëglekaay yi tasaare ko ci àddina bi
wax ji di wax ne Rajab Tayyip Erdogan taxaw di wax ne danañ yóbbu ay xuwaat ay soldaar ca baytul muqaddas ngir xëttali Palestine xëttali baytul muqaddas ak itam ministre bi yore mbirum bitim réewam Daoud Saouz Oglo waxoon ne dinañu yóbbu ay soldaar ca Palestine ngir ñu défendre baytul muqaddas bañ jël wax jooju monté ko ba génne ci ay soldaar yi yor ay oto ba tas ne ñoom ña ngay dem Palestine wax jooju moom lañ leen bëgg a leeral fan la cosaanoo ak nu wax ja demee ak naka lañ ko tarjamaane ak ñi ko jël ba jokkale ko naka lañ koy defee bu ñu noppee itam man Cheikh gi ma leeral leen naka la nit ñi di def nag jël tarjamaan jooju ma wax ci wolof di ko jokk jëlaate di saxal ne Cheikh a ko wax te nit dafa wax ma nettali ñooñu dellu si leeral la ñuy wax ne li ñuy wax bokkut ak la am ma dellu si waat leeral ne ñooñu nee nañu li ñu waxoon ak li ñu leen di waxal du benn bu ñu noppee nag ñu ba nit ñi ñu àtteel seen bopp ba xam dañuy continuer ci loolu di ko continuer di wax ne loolu am loolu waa Turquie ñoo ko wax wala loolu sax gi moo ko wax ne waa Turquie ko wax te ña ko waxoon leeral nañu ni mu demee ba noppi. فكيف قدر أردوغان بهيدي السرعة أنه ينفذ الوعد تبعه ويرسل هيدي القوات مثل ما شايفين بالصورة؟ شو القصة؟ حنحكي بهيدا الفيديو عن هيدا الموضوع. لكن بالبداية بحب لكم إذا أول مرة بتشوفوا قناتي فلا تنسوا أنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس فيصلكم كل شيء جديد. بوني kon nag léegi li ñu war a leeral mooy wax jooju nga xam ne moom la ñu wax mu génn ci kër yëglekaay yi ba àddina bi yëpp tas ko ana naka la demee ak naka la Erdogan mën a amee googu gaawaay ba yóbbu ay soldat Turki bañ di ko wone. معكم صلاح شطاح برحب فيكم مجددا وحنحكي عن هذا الموضوع المهم. لكن بالبداية بما أنه نحن هلأ دخلنا أول يوم عيد الفطر المبارك فبحب يعني عايدكم ولكم كل عام وانتم بخير. عيدكم مبارك أعاده الله علينا وعليكم بالخير. إن شاء الله العيد القادم نكون تخلصنا من هذا الوباء وبتكون إن شاء الله الأمة في أحسن حالة. الآن خلينا ندخل على léegi nag mu joxe adresse boppam daa di wax ne kii wax ak yéen nag journaliste la bu ñuy wax Salah Sattah yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar yal na yàlla nangul ñu suñu koor balaa bii ne ci àddina bi di feebar na ko yàlla boole ak koor gi mu dem yàlla indil leen jàmm indil leen xéewal kon Salah Sattah foofu dafa waxal boppam ne moom moo ànd ak nun di ñu leeralal mbir moomu naka la demee. ندخل على صلب الموضوع دغري. مثل ما بتعرفوا كان في أكثر من تصريح انتشر في الفترة وفي الأيام الأخيرة من قبل المسؤولين الأتراك. واحد منهم كان لوزير الخارجية مولود شاوش أولو. خلينا نسمع ونشوف شو اللي قاله مع الترجمة. يعني كثير منكم أنتم شفتوا هذا الفيديو. خلينا نسمع ونشوف شو قال. حكي كلام حلو عن القدس وعن فلسطين ويعني كان له كذلك كلام مهم. إذا خلينا نشوف شو قال وزير الخارجية التركي مولود شاوش أولو. شو الكلام اللي قاله وكيف أردوغان قدر ينفذ هذا الكلام بهيدي السرعة. خلينا نسمع وأرجو أنكم تكملوا لآخر الفيديو معي لحتى لا ينفهم كلامي بسياق مختلف. Ve ilk defa İslam dünyası bir karar aldı. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. إذا مثل ما شايفين فعلا هيك قال وزير خارجية تركيا مولود شاوشون. Salah Sattah wax ne léegi nag déglu leen ma jox leen waxu Daoud Saouz Oglo ji mu waxoon su ma noppee ma traduiratal leen ko waxal leen ko ci arab jële ko ci làkku turki ngeen dégg la nga xam ne moom la Daoud Saouz Oglo wax ci turki ak ñi nga xam ne ñoo ko montage bi ñu ko génnee niñ ko waxee te bokkul ak moom nam ko waxee ci langue turki
ba nit ñi déggul langue turki ñoom gis niñ ko traduire ci arab ñu continuer ci noonu te ñooña la ñu wax jubluwuñ ca lu dul yàq Daoud Cavusoglu ak yàq deru turki kazalika ñu koy tas di continuer it jublu ci ne Cheikh gi waxoon na ko nañ jaar foofu ñu yàq deram ñu continuer déglu Salah Satta moom dana leeral mbir mi ni mu demee. لكن في جزء مخفي من الحقيقة. هيدي الفيديوهات اللي انتم شفتوها واللي بعض قنوات اليوتيوب نشرتها، نعم نشرت كلام صحيح ونشرت هذا الكلام اللي قاله وزير الخارجية، لكن في جزء آخر من الحقيقة تم إخفاؤه. ما بعرف إذا تم إخفاؤه عمدا أو لا. يعني ما شاء الله الكلام يعني بكل الكلام اللي قاله وزير الخارجية بهذا الفيديو، طبعا أنا أعطيتكم فقط جزء من هذا الفيديو، كان كلام يعني مترجم بشكل صحيح وحلو. طيب مولود شاوش أولو حسب ما شفتوا أنتم بالترجمة قال سنرسل قوات إلى فلسطين، لكن الزلمة ما قال قوات عسكرية إلى فلسطين، وإنما قال قوات أممية. قال أولوسلار أرس أولوسلار. wax na ne Daoud Cavusoglu baat bi mu wax mooy al Oluslar Aras loolu la wax ci baatu Turquie al Oluslar Aras te nee na Oluslar Aras li muy tekki ci waxi Turquie mooy quwaat umamiya Oluslar Aras kattan goo xam ne ci xeet wi lay jóge te bu ne kattan gu jóge ci xeet yi moo di kattan goo xam ne maanaam day doon ay askan yu dajaloo seeni soldaar ñu boole leen te Nations Unies moo koy yónnee loolu mooy al Oluslar Aras quwaatun umamiya nee na loolu la Daoud Cavusoglu wax. nee na nag ñi ko tarjamaan ñoom waxuñu ko comme ni mu ko waxee. benn jamono ji nu génne wax ji itam fekk na wax ji weesu woon na wax ji ñi ngi ko waxoon ca jamono ja nga xamee ne maanaam république gu Amérique bi ñu États-Unis toxal na ab ambassade am jële ko Tel Aviv indi ko Jérusalem ne léegi fi lay def ambassade am foofu la ñuy def capitalu Israël ba abadan duutu fi jógeeti jooja jamono nga xam ne yàgg na booba sax waxuma Biden waaye ki jiitu Biden sax toogu nekku fi woon jamono jooja lañ defoon réunion boobu ca Turquie Daoud Cavusoglu di ca wax ne su fekkente ni léegi américains yi dañoo ubbi ab ambassade ca baytul muqaddas ñu toxal fa capitalu Israël day war nañoo toog kon daje waxtaan bu ñu waxtaanee ci àddina bi ñu wut armée boo xam ne ci casque bleu yi lay doon nga xam ne xeet yépp ñooy daje yónnee ko pour bu demee mu aaral leen fa nga xam ne moo di baytul muqaddas ba jullit ñi mën a nekk ca seen jàmm nekk seen jaamu yàlla al Oluslar Aras baat boobu la waxoon. léegi nag loolu la ñu jël daal di koy tarjamaan mu dellu di wax comme na mu doon waxee ñu daal di wax ne Daoud Cavusoglu nee na acca léegi dañuy yónnee ay soldats ñu dem xeexi ca Palestine. li gën a yéeme nag mooy dañoo dem wër nag ci internet bi génne ay exercice yoo xam ne waa Turquie doon nañ ko def ak seeni soldats ak seeni oto ak seeni chars de combat ñu ne ñoo ngi nii di dem. noonu la demee ñu continuer ba léegi pour mu gën a leer. Uluslar arası oraya uluslar arası bir güç göndereceğiz. Uluslar arası bir güç يعني قوات أممية. خلينا نسمع ونشوف كيف قال كلمة uluslar arası. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. uluslar arası في اللغة التركية يعني أممي يعني عالمي.
يعني وزير الخارجية ما قال حنرسل قوات عسكرية تركية. أنا عارف إنه اللي ترجم هيدا mu ne kàddu gi waa ji wax mooy Oloslar Aras E te nee na Oloslar Aras E li muy tekki mooy quwaat umamiya kattan soldat kaaraange goo xam ne xeet yépp ñooy daje yónnee ko fa te googu kaaraange moo di kaaraange Nations Unies. هذا الفيديو ما كذب ما كتب قوات تركية، لكن لما الشخص بيفتح هيك فيديو وخاصة بهذا الوقت وبيشوف انه وزير الخارجية واحد مثلا ما بيعرف تركي لقى انه الترجمة مكتوبة قوات عسكرية الى فلسطين، سنرسل قوات عسكرية الى فلسطين، شو اللي حيتبادر على ذهنه غير انه هيدي القوات حتكون قوات تركية؟ بينما هو قال قوات اممية، وقوات اممية تعني من كثير دول حول العالم، يعني قد يكون فيها قوات تركية وقوات حتى امريكية واوروبية وعربية وغيرها. اذا mu wax ne tarjumaani làkk wii nag buñ ko bindee ci arab ñi ko bind tarjumaan ko wax ne dañuy daal di yónni ci daar bi ay soldat yooyu Turki yu dem ca baytul muqaddas aari ko ci ji jamono te loolu mooy buñ fa demee il faut ñu laaj Israël ndax ab guerre bu ndaw moo fa am ndax ña nga ci bu xëccoo ko xeex. nee na loolu suñ ko bindee noonu génne président maanaam génne ministre bu Turquie muy wax te sax dina génne waxi Erdogan ji tam teg ko ci muy wax ci même problème bi te leeraluñu loolu fan lañ ko doon waxe ak kañ lañ ko wax kon ña ko def dañ ko def pour bugg àddina yépp ne Erdogan noonu na day dem Turquie te demu ca te ñooña la tax ñu di ko def moo di pour ñu yàq deru Turquie na waxoon na lu ñu deful même ñu koy continuer ko tas ci prix mi ma ko firi itam ci arab jox leen ko liñ ci jublu mooy Cheikh Gueye waxoon na ne Turquie dem nañu Palestine demuñ fa. loolu it dafa am beneen secret bu ci ne man média lu ma xam la damay génne ay xibaar di ko jox nit ñi pour ñu xam ni mu demee kenn fayuma ci dara ubbiwuma site internet di ca dugal lépp loo xam ne moom lay def dama jëloon sama xaalis di ko fere di wax nit ñi di dégg am ñu ubbi seeni site internet di jël sama wax jooju ñoom di ko tas ngir di ci ut xaalis def naa ko 2 at bu demee nag ba egg ci man ñu may ute xaalis te bu ñu déggee loo xam ne ñoom teelal la ñu wax ci média ma traduire ko ñu bëgg cee jaare ñi ci bëgg a jaare mooy ña nga xam ne jotuñu samay xibaar di ko dugal pour mën caa jëlee seen intérêt ñoom dañuy def loolu pour noppiloo Cheikh ngir lan ngir ñuy jël xibaar yi Cheikh ñoom di ko dugal gratuitement te intérêt mën caa génn te waxi Cheikh dina fay seeni wax ñoom ca fañ ko jëlee ñu yàq waxi Cheikh pour ñu sax li mu wax amul loolu laa leen di leeral léegi nag si loolu wéyee ndegam ñi jël samay wax ñoo mën a am site internet istaman man dinaa jël samay responsabilité ubbi site internet li may waxati lépp ma dugal ko fa comme ñëpp ku koy bëgg jëli ko fa waaye nag du tee dinaa eggalee waxtaan wi ba mu leer ñëpp ne nii la tëddee te nii la demee waaye ñi koy wax benn bëgg nañoo xeex teewi fàllu ci xibaar yi muy jël ci man ba doot leen amal njëriñ ndax nit ñi duñ ko gëmati bëgg nañoo xeex alul bayt yi ba xibaar yi ñuy jëlee ci man duñ ko gëmati yéen ñaari kër yooyu itam noonu ñuy tasee wax jooju te mu jóge woon ci man jaar ci yéen da ngeen am fulaay tase ñuy wax ji ba mu wér ne ñi koy def xeexuñu Cheikh yéen lañ ci xeex yéen la ñuy xeex waaye xeexuñu ma ndax man dama leen ko doon defar rek li laa war a suul yi fayu leen ma dara ñaareel ba itam sama xaalis laa ko doon defee waaye jàngale rek laa doon def li taxoon ma di ko def itam mooy gis naa ne dañoo bëgg a fay alamul islam yi ba Sénégal kenn du ci xam dara yaa ngi dégg même ñi nga xam ne dañoo yor ay rajo te daan tas mbirum l'islam ku mel ni Sidi Lamine sax ba mu koy tas ci xeex ko lañ dëkk li tubaab yi bëgg mooy ñu def rideau di fer ci diggante ak monde islamique ba la fay xew duñ ci xam dara ñu di ñu wax ay France ay Angleterre ay Belgique duñu nàmpal ci ak tubaab loolu laa xamoon ba di leen wax lan moo xew ci alamul islam yi
kon bu amee benn faay ci biir xibaar bi ci di ko lawtee na wir nit ñi ne ñu bëgg a takk seeni nopp yéen ba du ngeen xam li xew ci seen mbokk jullit ñu bëgg a effacer cheikh ba du mu noppi bañ a tee wax ci li xew te loolu nag du tax ma noppi mais ci site internet laa koy def ñu continuer ngeen déglu waxtaan wi. لما الواحد بينشر هيك فيديو مفروض يظهر الحقيقة الكاملة. طالما انكم يعني اللي نشرتوا انتم هيدا الفيديو قدرتوا انكم تترجموا كلامه بشكل حلو صحيح، ليش ما كملتوا معروفكم واظهرتوا الحقيقة كاملة للناس عشان الناس ما تفكر انه هي قوات عسكرية تركية؟ هيدي نقطة. النقطة الثانية انه هيدا الفيديو ليس فيديو حديث، وانما له 3 سنين من لما امريكا اعلنت انه تنقل سفارتها الى القدس فطلعت هي التصريحات. وبما انه وزير الخارجيه قال بوقتها انه قررنا في العالم الاسلامي، فيبدو انه كان مؤتمر لدول العالم الاسلامي، وقرروا بهذا المؤتمر انه يرسلوا قوات امميه الى فلسطين، وهو قرار ليس يعني قرار انه حيرسلوا بكره، وانما قرار للضغط، يعني هي مطالبات لارسال قوات امميه الى فلسطين. waaw du jar ñuy guddal suñu tarjamaane loolu fi la ñuy yem danañ leen dugalal itamit waxi waa ji ba mu jeex waaye ñun liñ ci teel lañ leen di wax. waa ji mu continuer Salah wax ne lii nag boo gisee ñu def ko ba noppi te ñoom leeral lu ñu xew-xew bi kañ la woon dagg wax ji génn leen ci intéressé adressé ko ci turu Erdogan adressé ko ci turu Daoud Saouz-Oglo ba ku ko dégg gis niñ ko tarjamaane da ngay yaakaar ne soldaar yaa ngay dem tey dañuy xeexi ak Israël. nee na wax ji bañ ko dee wax du tey te bañ koy wax yàgg na ña ngi ko doon wax jamono ja nga xamee ne ca la ñu doon wax ne dañuy ubbi baytul muqaddas benn ambassade Amérique boo xam ne fa lañ koy ubbi ndax reconnaître tuñu lu dul ni baytul muqaddas mooy capitalu yahudi yi ñu ne ca la ñuy yem ñu ubbi ko ci saase booba la Erdogan woote woon réunion bu réewi jullit ñi ca biir wax ja lañ doon waxee ne li ñu war a def mooy dañoo war a yónnee baytul muqaddas soldat yoo xam ne xeet yépp ñoo koy dajaloo yónnee ko fa mën a aar barab ba bañuy jaamu yàlla di jaamu yàlla te yahudi di leen fa lakkal. xanaa kon la taxoon ñoom Erdogan di wax dikk na nii ren bi ñu leen fa lakkalee ba xeex dépassé mais olos laar aras ji ñu wax ne quwatun umamiya ay doole yoo xam ne xeet yépp ñoo ko fay yebal loolu la ñu traduire ne dañuy daal di yóbbu soldat yi Turquie ñu dem xeexi sa baytul muqaddas génne ay photo wone ko. loolu ay nit a ko def ko ci internet bi du man mii rek man maa ko publier ci yeneen làkk waaye bari na ñuy làkk yeneen i làkk ci àddina bi publier comme li ma publier jëli ko foofu. waaye nag bi Salah mi ñëwee leeral ni mu demee wax ne montage la bu ñu def ay pexe la nañu ko génnee woon jox nu ko nu tas ko. Salah ñëw na génne dëgg gi wax ni mu demee. bu fekkee ni tas dëgg rek lañ bëgg ak leeral doomu aadama yi nañ ko tasaat comme noonu. bu fekkee nag saxal ne Erdogan dem na Palestine du dëgg Erdogan moom la mu wax du dëgg ñi bëgg a weddi Erdogan ak Daoud Saouz-Oglo ñoom dañuy continuer di teg band yi nit ñi di dégg seeni wax ñoom Erdogan pour àddina bëgg a gëm ne lii de ñoo ko wax te defuñu ko. ñooñu moom dañuy génne Daoud Saouz-Oglo génne Erdogan génne wax ji pour yàq Erdogan. ñi bëgg a yàq nag Cheikh ba xibaar yi dootuñu ko ci déglu ñoom lu ñu génne Daoud Saouz-Oglo lu ñu génnee Erdogan dañuy génne Cheikh rek bi muy waxee ne ñoom kat xibaar bu bees wàcce ne nee nañu dañuy yónnee ay armée léegi nag bis bu nekk ñu woo ma waa armée yi demagul na ñooñu koy def liñ ci jublu mooy waxoon nga lu amul. li ma waxoon noonu la demee ñi ko waxoon weddil nañ ko seen bopp leeral nañu te montage bi ci am te du dëgg ak ñi ko doon def liñ ci jublu woon. su fekkee ni leeral diggante Erdogan ak réew yi yéefar yi rek moo leen intéressé lii may wax na ngeen ko jottaliwaat mu leer ñëpp.
te ngeen wax ko comme ni ma ko waxee ngeen génne kaddu salaax gi làkk arab Sénégal yi digg nañ arab su fekkente ni yàq Turquie nag ngeen ci jublu ak contre ko ànd ak Israël na ngeen continuer ci li ngeen doon wax ñii doxale noonu ñi nga xam ne itam duñ génne waxu Daoud Oglo duñ génne waxu Erdogan sama wax rek la ñuy génne te loolu di lu ñu waxoon te amul ñooñu bu fekkente ni dañoo bëgg na leeral nit ñi nañu leeral nit ñi lu leer su fekkente ni yàq Cheikh lañ ci jublu mën nañoo continuer ndax yàlla xam na ne nam wax nañ ko waxoon laa ko nettalee ni ñu ko waxaatee it nettalee naa ko noonu maanaam téere fàllu nag ñoom dañoo génne rek alul bayti dañoo génne rek ñi nga xam ne ñoom dañuy concurrent ak teewee fàllu ak alul bayti nag man lañuy génnee wax ji nii pour wane ne ñee wax nañ ko amul ëllëg ñu ne teewee fàllu alul bayti lu ñu wax du am na waxoon nañ fa nangam amul loolu moom dama koy leeral ba ñëpp dégg ko sama kàddu gu mujj nag mooy gi ma waxoon léegi mbir mi dootu nekk lu ñuy maye dinaa ko def ci site internet ku ko soxla jëndi ko fa asalaamaaleykum wa rahmatullah yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yéem la ma nit koo xam ne day nelaw te ay noonam di xoole yéem la ma nit koo xam ne day nelaw te ay noonam di xoole ñiy dégg TV Fallou di dégg alul bayti di dégg xibaar yooyu di jóge ci TV Fallou ak alul bayti di dégg làkku arab bi nga xam ne moom la ñuy génne na leen wir ne am na nit ñoo xam ne làkku arab boobu ñuy dégg rek muy tas ci Sénégal bëgguñu koo dégg buñ sañoon duñ ko fi dégg ñoom li ñu bëgg ngeen di dégg aw làkku tubaab rek ci réew mi mel ni tubaab rek a am ci àddina liñ bëgg mooy ngeen di kosu di karawaatu di wax ebe alors c'est que quoi mel ni waa Abidjan ak waa Mali bàyyi seen làkki maam dem di làkki tubaab loolu lañ bëggoon ci yéen ci jamono suñ tubaab te amuñu ko ba léegi liñ bëgg ci yéen mooy ñu tëj seen diggante ak réew yi jullit ñi ba du ngeen fa xam dara loolu mooy yéene yi nga xam ne tubaab bi lañ fi toogal lan moo tax ñu bëgg a tëj seen diggante ak réew yi jullit ñi ba du ngeen fa xam dara kujju mi ngi dalee ci doomu bàyyi bu fekkente ni jullit yi nekk Sénégal ñoo ngi gis la ñuy won ci lu bon jullit ña nekk ca bitim réew ñoom danañ jël seen disposition ba lañ leen a won lu demee noonu ñaar su fekkente ni jullit yi Sénégal ñoo ngi gis kompaloo gi ñuy kompaloo jullit yi àddina bi ak xeex gi ñu leen di xeex te amuñu ci yërmande amuñu ci ak dal bis bu nekk ñoo ngi taxaw ci takku ci xeex diine islam ñu di leen ko jox mu normal lay xew roo it ngaa ngeen di ko xam lay xew Chine ñi di ko def jullit ñi ngeen di ko xam lay xew Inde ñu koy def jullit ñi ngeen di ko xam lay xew Birmanie ñu koy def jullit ñi ngeen di ko xam fépp fu ñuy nattoo ab jullit ci àddina bi ngeen di xam li xew loolu day indi ak jokkaloo ak fas jom ak bennoo ci seen biir te tubaab bi bëgguñu jullit ñi bennoo loolu moo tax Mali gii buñ fi doon dajale ay jullit di leen taal itam France bëggul Sénégal yëg ni am na jullit yi ñuy taal Mali ndax mbon gi nga xam ne tubaab yi def nañ ko fi ca jamono ji njëkk nga xam ne ndar gii rek defoon nañ fi kër goo xam ne gaynde lañ fa yar bari na ko ñu jàpp sa maam yóbbu ko ndar gaynde ga ko lekk ndax boobu suñ tubaab demee sax dugaloon nañ ko fa bon yooyu nga xam ne yàgg nañ ko def ci jullit ñi dale ko ca ba ñuy xeex ak ñoom ca Espagne ba tey te loolu lépp nekkoon mbon yoo xam ne ñu ngi koy def ci àddina bi te kenn du ko xam dem nañu ba jamono indi jëfandikukaay yoo xam ne lépp lu ñuy defati mbaa ñu di ko wax di ko def jullit ñi muy siiw te bëgguñu siiw gi am loolu moo tax képp kuy siiwal lu bokk ci lislaam buñ sañoon doo wax
képp kuy siiwal lu bokk ci luxal arabiya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci alxuraan buñ sañoon doo wax. képp kuy siiwal xew-xew yoo xam ne ci bitim réew mi ngi jóge ci réew yi diine yi jullit yi buñ sañoon doo wax. bëgguñu nga siiwal ne Erdogan defar nañ ci rëkkam ba ay saxaar mën nañ ko defar ndax li ñu gëmloo mooy ko jàngal alxuraan mënoo dara. bëgguñu ñuy wax ne Erdogan di ca dëkkam ba léegi ñu ngi fay defar ay avion de guerre yoo xam ne yii moom F-16 yi américains yi defar ñoo niroo. bëgguñu ko wax ndax dañoo saxaloon ci Sénégal ne ab donga daara yalwaan dong la war a mën a def. bëgguñu loolu. bëgguñu ñu wax ne Erdogan di defar na benn radar def déclencheur naawalal na ko boppam dem na ci asamaan si di vérifier àddina bi. loolu gi Sénégal ñi jàng tubaab bëgguñu ko wax ndax li ñuy gëmloo mooy ko jàngal Alxuraan nag di wax yàlla mënoo dara. dégg nga bëgguñu ñuy wax ne Iran daane nañ saa bi Khomeini ko daane. Khomeini ab sëriñ la bu ànd ak dongo ngàbb kaalama ko kursam nekk ca jàkka ja waaye daaneel na gouvernement ba sam fa état islamique mu ngay continuer. loolu bëgguñu ko wax ndax li ñuy gëmloo Sénégal mooy ab sëriñ laaji addiya ak santaane mbéyam tool la war a féetewoo ak di ñaanalaate waaye mënu leneen. maanaam tëj gi ñu bëgg a tëj seen xalaat tëj leen ci àddina bi ba kenn du xam ci du ngeen xam dara li xew. te loolu Sidi Lamine Niass taxawoon di ko xeex ñoom it ñu taxaw di xeex Sidi Lamine ba yàllaa xam jóge na fii ni ko ñu mu fi jógee yàllaa ko xam waaye xamoon naa ne mënut a gudd fan ba mu téeméeri at ndax lan ndax dafa taxawoon ci yee jullit ñi ak xamal leen li xew. te loolu ñi jàngut alxuraan lu may jàng tubaab bëgguñu ko moo taxoon ñooña mosuñu ko jublu ci benn côté. te it képp koo xam ne yaa ngi jokkale diggante monde islamique ak Sénégal ci ay xibaar ak li ci xew buñ la ko waxee neexu leen buñ la ko waxee neexu leen. liñ bëggoon daal mooy ñi wane baar yi ca France di wane ñuy jaay seen bopp di wane état ci France di wane avancement ga ca France di wane technologie France di wane donc daara Sénégal ñu yelwante di ci ay carton di wane sëriñ Sénégal ñu toog ñuy rang di leen jox addiye ñu naan ñii de gis nga ko ñoom ñi seen kaw nit ci kaw nit ñi lañ teg seen bopp ñoo leen gàddu seen lépp. loolu la tubaab bi bëgg di def pour lan pour yàq diine islam pour basarde ko. mais jullit ñi na ngeen yeewu te xam ne ku sa noon di xool warul nelaw. li gën a doy waar nag ñu fab ay jaasi di gorante suñuy yel te fekk ay lawbee ngi gor suñuy tànk. yéen yàlla teg ci jub yéen yàlla teg ci sellal xibaar yi nag du dog njàngale mu du dog Xaadima Jaxate Kala dinañ ko eggale danañ dugg ci keneen dinañ sulli ndam yi amoon Sénégal ay boroomi xam-xami lislaam def ko fi ci ay téere lu ñëm ci Sëñ Tuubaa dong ñëpp la ñuy wax pour ñi ne ci carton yi di ci tëdd di xëy di yelwaa ni sol ay sagar ñu leen di sarax ñu jàng alxuraan ñu xam ne ay nit nekkoon nañ fi taxawal islam def fi lu ne weng te toroxte ji ñu leen di teg ñooñu sax tegoowuñ ko woon te teguñu ko woon seeni taalibe ñu xam ne tubaab bi taal na jumaa fii ci Sénégal taal yi téere ci pur xeex diine ngir bëgg koo fay. tubaab bi rey ne fii sëriñëb daara suur ko jàpp dongee dem jaayi leen jaam lenn lu nekk def nañ ko fa islam a ngi wéy. ubbi leen seeni bët ubbi seeni nopp te xam ne ku say noon takku di xoole ngir fexeel la boo jaaxaanee di nelaw xamul li la war. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. réew yi jullit yi dañoo noppi waaye réew yi dul jullit dañoo ngi marche ñoo ngi manifester contre Israël ñoo ngi manifester di wax ne guerre bi Israël di guerre te di ko guerre waa Gaza du yoon. Amérique ñi ngi manifester fi mu toll nii Rio de Janeiro ñi ngi manifester Brésil ñi ngi manifester xaaral américain daal nga xam ne moo di dunu Amérique bi nga xam ne moo di xaaratul américain muy continent américain ñoom ñëpp ñu ngi jóg fi mu nekk nii di marche. moom Amérique du Nord ak Amérique du Sud ak centre Amérique ak ñëpp a ci yem. latino américain yeeg américain anglais yeeg américain français yi ñoom Canada ak ñëpp jóg nañ fi mu ne daal xanaa jullit ñi rek ñoo toog di xaar waaye ñi dul jullit ñoom fi mu nekk nii ñu ngi ci mbedd yi di marche
di ñaawlu li nga xam ne moom la Israël di def ci Palestine te bëgg ñu taxawal guerre bi immédiatement te Israël delloo suufu jàmbur yi mu téye dégg nga ko de Rio de Janeiro di fi nekk nii ay millions ngi ci mbedd mi jullit ñi nag ñi ngi ne tekk rek déglu di seetaan xam naa ne doy na waar daal waaye wares naa yëngatu ci lii de wari su ko aj ci leneen yan yàlla tënk ci sellal